أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat fii ci seen Baraka SC bu fekkente ni yéen ñuy doog a dab dañ leen ñaan ngeen abonné bës cloche de notification bi nga xam ne lépp lu bees rek bu ñëwee dinañ ci mën a jot incha allah ñu ngi leen di jégul nag bu baax ci géej gi ngeen ñu gëj gis ñuy def vidéo ci côté bi waaw mooy wàllu informatique bi li ko waral rek dañ doon defaraat tuuti rek ngir gën a mën a indi contenu bu jaar yoon programme ko tamit bu ko defee waxaale ko mbokk yëpp bu ko defee ñëpp mën cee bàyyi xel léegi leçon yi mooy bind yi ñuy def ci informatique bi dañ koy jagleel waxtu mooy bis bii ñu nekk nii di alxamis kon alxamis bu jot incha allah dañuy def vidéo yi kon képp koo xamante ni bëgg nga ñoo topp da nga ñuy kar ci alxamis bu nekk ci vidéo yi waaye teewut tamit am na ci ay mbokk yooyu bëgg nañ ñu defal leen yenn vidéo yi leen di jàngal tuuti ci wàllu whatsapp ak yu mel noonu incha allah di leen def vidéo yu mel noonu waaye alxamis bi daal lañ jagleel bind yi ñuy amal ci li nga xamante ni moom mooy informatique bi leçon informatique bi daal alxamis ba alxamis lañ koy def léegi. dana am tamit benn leeral bu ndaw bu ñu leeral tamit ci mujjantal gi loo xamante ni ñàkk a jëfandikoo informatique dana waral nit ki di dugg ci ay mbir yu bëree bëri yoo xamante ni du ko mën a maîtriser sax du ko mën a maîtriser ci dëgg-dëgg lii may wax nii man la dal xam naa bu ñu demee ba ci mujjantal gi dinaa leen nettali ni mbir mi demee ak fi mu mujjee incha allah kon ki nga xamante ni sàkku woon na pour ñu defal ko vidéo ci whatsapp masalan tey jii ci misaal boo amee groupe yu bëree bëri ci sa téléphone am na nu muy demee message yi dafay planquer téléphone bi léegi pour mucc ci loolu dana am vidéo bu ñu dugal ngir wan ban technique la ñuy jëfandikoo ba message yi di mën a yem ci whatsapp bi rek te du wàcc ci li nga xamante ni moom mooy jollosi gi mooy téléphone bi waaw bu ko defee tey dañuy fas yéene ànd ak yéen comme ni ngeen koy gisee nii ci suñu écran li nga xamante ni moom mooy bind ñetteel bi mooy cours numéro 3 bi ci informatique bi cours numéro 3 bi nag bala ñu cee tàmbale rek bu fekkente ni mbokk mi yaa ngi ñuy doog a dab dañ lay ñaanaat nga abonné bës cloche de notification bi ba lépp lu bees mën cee jot tey jii dañuy fas yéene waxtaanee loo xam ne mënut a ñàkk ci ordinateur moo ko ordinateur ñuy ànd mooy bagage yi nga xamante ni bokkut ci ordinateur waaye dañ ko ciy rafaatal mooy dañ ko ci branché dañ ko ciy dugal bu ko defee mën a liggéey yooyu nag moom la ñuy woowee ay périphérique kon lii tamit ay éléments la yoo xamante ni mënut a ñàkk yoo xam ne bokkut ci ordinateur waaye dañ ko ciy dugal léegi nag périphérique yooyu buñ ko xoolee mooy lan périphérique du dara lu dul ay éléments la yoo xamante ni électronique yoo xam ne dañ koy branché ci biir machine bi wala boog dañ koy branché ci machine bi ngir mu mën a def ay liggéey def ay fonction ci loolu da ngay gis ne périphérique yi dañuy seetlu ko ci ñetti xaaj bi njëkk bi mooy li ñu wooyee périphérique d'entrée mooy périphérique buy dugal périphérique dafa am yuy dugal yoo xamante ni dañuy dugal ay mbir ci biir ordinateur bi génne ko yi dugal nag moom ngeen di gis ci photo bi nii bokk na ci yi dugal micro comme man li may waxee nii ngeen di dégg kon micro bi mooy dugal sama wax ji ngeen koy déglu ni ki noonu it clavier mooy li ñuy bindee ndax dañ ko cee branché ñuy bind muy dugg ci biir kon périphérique d'entrée la ak lan souris fi doon ni souris baa ngi nii bu ma cliquer mu indi beneen liggéey ci biir machine bi kon dafa génn ci biti di dugg ci biir loolu moom la ñu woowee périphérique d'entrée ak lan ak scanner masalan loo xam ne danga koy teg nii teg ci benn feuille am lu ñu bind ci feuille bi nga upp ko li mu bindoo ci feuille bi mu dugal ko ci biir machine bi loolu tamit am na mooy scanner ak am na yeneen nag waaye dañ cey joxe misaal yi rek ci périphérique yi nga xamante ni dañuy dugal mu am yoo xamante ni nag dañuy génne ginnaaw buñ gisee daal ci machine buñ ko bëggee génne am na yu ñu ciy jëfandikoo bokk na ci périphérique yooyu li ñu woowee écran mooy écran bi ngeen di xool nii fi doon ni lii ab mbir la bu nekk ci biir ordinateur bi
mu ngi ci biir ordinateur bi mais en même temps écran bi moo koy génnee ni ñuy xool. kon loolu périphérique buy génne la mooy bagage buy génne la ay éléments nit ñi di ko gis. mu bokkaat ci loolu ba léegi li nga xamante ni moom mooy imprimante na moo joxe misaal ci kii rek yii yëpp da ngay gis ne li nekk ci biir machine bi ñoom dañ koy génne ci biti mel ni écran ay haut-parleur ci la bokk, imprimante ci la bokk. lii moom la ñuy woowee projecteur ñiy jàngalee informatique ak yu mel noonu rawatina ñi nga xam ne dañu bëgg exposer dara moom la ñuy branché ci machine bi génnee écran bi ci biti nit ñi ñi mën a gis li nga xamante ni moo nekk ci machine bi ci anam gi gën a yaatu. mu amaat beneen façon bi nga xamante ni moom ci la ñuy tirer bâche yi ak panneau publicitaire yu gudd yi ci lañ koy tirer. loolu mooy périphérique yi nga xamante ni dañuy génnee. kon am na périphérique yuy dugal am na périphérique yuy génnee mu am yoo xamante ni dañuy dugal waaye di génne mu bokk ci yooyu mooy yi ngeen gis nii man bu ma yoree sama carte mémoire mun naa dugal mun naa génne ci anam googu daal. kon am na périphérique buy dugal am buy génne day dugal di génne mu bokk ci clé USB yi ñu gis ni dañuy dugal di génne ak wifi dañuy dugal di génne lecteurs yi tamit dañuy dugal di génne. parce que dugal bi mooy mën naa filmer dara def ko ci carte mémoire dugal ko ci machine bi denc ko fa waaye tamit diw sàngam mën naa soxla dara ma dugal clé génne ko yóbbul ko bu ko defee jëlaat dara ci moom tamit indi dugal ko ci sama machine. moo tax ma ne mooy périphérique yi nga xamante ne dañuy dugal ak génne. kon tey bu ñu xoolee suñu leçon tey dañ ciy wax ci lan ci périphérique yi nga xamante ni moo am ci machine ordinateur bu bureau. ñu ne dafa séddale ko ci ñetti façon périphérique. am na périphérique boo xamante ni dafay dugal ay éléments rek mu am boo xamante ni dafay génnee ay éléments mu am yoo xamante ni dañuy génnee ak a dugal te yëpp bu ngeen ko xoolee fii ci leçon bi dañ ko ci gis. léegi nag leçon bi bu soobee yàlla danaa leen defal benn description ci biir ci suuf maanaam ci am benn lien ci suuf boo xamante ni boo ko bësee da lay yóbbu ci Telegram bi bu ko defee nga mën faa adhéré boo fa adhéré nag leçon yi jiitu yëpp seeni kii maa ngi ko fa dugal ci format PDF nga xam ne ko fa dugg soxla éléments yi da nga ko fa mën a gis mën ko télécharger. kon loolu moom moo nekkoon suñu leçon tey di waxtaanee ci périphérique yi nga xamante ni mooy ànd ak machine ordinateur. mu amaat leneen loo xam ne dafa dal sama kaw ci ñaari fan yi mujj yi ci benn vidéo boo xam ne dama ko defoon mu aju ci wàllu leeral ci mbokk jàngalekat yi léeg-léeg dañuy am lu ñu woowee numéro projet ñoom ñiy jàngal danañ ko xam. numéro projet boobu boo ko amee da ngay dem ci site fonction publique nga dugal référence yi bu ko defee ñu wax la ba xam sa acte publier nañ ko wala publier wuñ ko. vidéo boobu ba ma ko defee am na ci ay collègues enseignants yoo xam ne envoyé naa leen ko waaye mu mel ni yëf yi dafa leen a jëli kaw yëf yi da leen a indil jafe-jafe. li tax mu indil leen jafe-jafe mooy dañoo jàpp ne ay arnaque la. pour leeral loolu day gis ne boo xoolee fii ci message WhatsApp bii maanaam borom numéro bii xam naa pour wan ko ne ko lii ñuy def maîtriser nañ ko moo tax fi mu toll nii amul benn information bu sensible bu fiy génn amul parce que lépp dama ko censuré ba kii ko parce que technologie loolu lay jëriñ informatique loolu lay jëriñ maanaam boo ko maîtriser dana tax yow da nga mën a ñoŋal sa bopp ci anam gu am solo. kon gis ngeen message bi bu ngeen ko liiree dañuy gis ne moom ci vidéo bi ci lien bi vidéo bi la doon wax xëy na moom li ko jaaxal rek mooy lii ñu gis nii te mu làkk ay anglais te loolu application bi ma jëfandikoo moom moo indaale mbindum anglais mi. kon lien bii rek laa bëggoon a partager parce que lien bi benn vidéo la bu ma defoon ci loolu pour leeral ko xam naa vidéo bi mu ngi ci biir chaîne bi sax képp kuy jàngalekat bëgg a xool ba xam est-ce que publier nañ sa acte wala publier wuñ ko te nga yore numéro projet mën ngaa jaar ci vidéo bi ba xam ko loolu rek laa ci jubloon pour leneen. kon nga gis ne fi mu doon nii ba ma leen ko envoyé dafa am nag lu ñuy woowee système de boostage. masalan sama vidéo boo ma ko joxee man am na nu ma koy defee noo xamante ni vidéo bi mën naa ko envoyé lu tolloo 1000 personnes ci loo xamante ni du mat 20 minutes loolu dara loolu booster rek la daa am nu ñu koy defee. léegi nag ñi ma bokkal groupe boobu pour bañ di ko envoyé kenn par kenn dama jëfandikoo système boostage boobu bu ko defee ki nga xamut yëpp message bi day yegg si ci moom mais après
diw mën naa laaj diw sàngam mu ne ko waa message bi yegsi na, kii laaj mu ne message bi yegsi na, kii laaj mu ne message bi yegsi na. léegi après loolu dafay mel ni ku boo maîtriser wut kii bi après mën na laa sonal trop, da ngay jàpp ne kon kii dafa am lu mu ci jublu te alors que lu baax dong laaj ci bon. vidéo baa ngi nii message yii laa ci mujj am fi doon lii sama numéro la xam ne da koo joxe publiquement waaye loolu amul problème. bii tamit sama numéro la ba léegi mais lépp dama ko dindi amul problème. léegi vidéo bi moom moo nekk nii rek vidéo bi moo nekk nii mais après ensuite li ci xawaat laa leen bëgg a wax mooy waa WhatsApp dañoo bloqué. mais tamit teewut bu fekkente ni yaa ngi yëngatu ci système informatique bi daanaka yii du la jaaxal ca dëgg-dëgg du la jaaxal. léegi ñoom buñ la bloqué dañ lay may opportunité pour nga mën a layal est-ce que liñ lay tuumaal yaa ko def wala defoo ko. waaw ginnaaw ba nga xamante ni jaar naa ñoom fa ma jaar ak ñoom tey jii sama WhatsApp a ngi nii ñëwaat na correctement amul benn jafe-jafe. waaye nag li ma ci xaw a metti tuuti rek mooy ñi nga xamante ni jotoon naa leen booster vidéo ba mu yegsi ci ñoom am na ci ñoo xamante ni ba léegi tontooguma seen message parce que lu tolloog 200 et quelques messages ni ñëw ci chaîne bi doo ko mën a tontondoo yëpp mais di jégaluwaat ñëpp rek ñi nga xamante ni booster naa sama lien bi ba mu yegsi ci ñoom ñu xam ne kon ci partage ak njëriñ dong laa ci jublu woon kon di jéggalu ñëpp rek di jéggal ñëpp tamit di wax rek ne maa ngi leen di joxaat beneen di daje ci beneen vidéo ci alxamis bii di ñëw mooy vidéo yi ñuy jagleel informatique bi. kon bala ngaa dem rek bu dee abonné woo wala ba nga abonné bësoo cloche notification bi. cloche notification mooy cloche bi nga xamante ni mooy mel nii cloche bi mel nii boo ko bësee dana la génneel ay cat ci wet gi bi wane ne vidéo bu ma dugal bu nekk day yegsi ba ci yow. waaye bul fàtte ne lii nii leçon bi boo ko bëggee gisaat da ngay dem ci telegram bi mu ngi ci suuf lien boo bësee rek da ngay rejoindre telegram bi mën koo jëriñoo. waaye di jéggalu ñëpp nag di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.